salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñaar wala fukk ak ñett kon dañuy dugg na ci baabul raja bunt bi ñu tàmbali woon dafa jeex ci baabul xawf. baabul raja mooy bunt bi yaakaar yàlla dañuy daa jël foofu baabul xawf ba mu jeex mu bëgg a indi baabul raja. baabul xawf moo doon buntu ragal maanaam jaam bi na mu war a ragal yàlla ak na mu war a tiite ci boppam. baabul raja nag mooy na mu war a yaakaare yàlla. loolu boo demee ci alxuraan noonu la tëdde day indi ak xuppe feegu metti indi fee ak bégle goo xam ne day indi ak yaakaaru. xadiis yi noonu la tëdde nga xam ne kon jullit bi daa war a boole yaar yëpp daa war a boole ak ragal yàlla lool ragal mbugalam ba du def benn bàkkaar di wattandiku bàkkaar kem kàttanam ngir ragal ga. waaye nag ginnaaw jàdd mënta ñàkk nag faaw nag moom mu amee raja maanaam yaakaar yàlla rafet njort ci yàlla bañ a naagu ci yërmande yàlla ak njëggalam benn yoon nga xam ne raja googu moo koy indil fu mu defee bàkkaar rek daal di tuub fa saase rafet njort ci yàlla lool. loolu daañu indi sax ci nu yaatu nu leen jullit bi war a boolee. alxuraan moom day leen boole ba tàyyi ndax bam ne falaa ya'manu makrallahi illa alxawmu alxaasiruun waxaat ne innahu laa ya'asu min rawxillaahi illa alxawmu alkaafiruun ak inna rabbaka la sari'ul iqaab wa innahu la gafuurun rahiim. soo yaar yooyu ñu sësaloo nga xam ne kon boole xaw ko raja moom daa mënta ñàkk moo tax ko mu sësale yaari bunt yi ci téere bi di njëkk nag alxuraan ji qaala wax na allahu yàlla taala kawe na qul waxal yow muhammad ne yaa ibaadiya yéen sama jaam yi alladina ña nga xam ne asrafu ëppal nañu ala anfusihim seen bopp laa taqnatu bu leen naagu min rahmatillahi ci yërmande yàlla. inna allaha naka yàlla yaxfiru dana jéggale addunuba bàkkaar yi jamian boole seen innahu naka moom huwa moom alxafuuru mooy jéggale waa kon ba arrahim te yërëm waa kon ba. laay boobu la ci njëkk indi kooku mu ngi ci suratu zumar suñ borom ne muhammad waxal ne yéen sama jaam ñi nga xam ne dañoo jéggi dayu lool ci ak mbona ko bu yees ak def lu ñaaw bu mu tax ngeen naagu ci yërmande yàlla. déedéet lu bàkkaar yi bari lu ñaaw te fi bari bu mu tax ngeen naagu ci yërmandeem ndax yàlla kat day jéggale bàkkaar yëpp la mën a jéggale. dañuy wax naan bokkaale rek la dul jéggale lu may jaam bi da ko tuub mu door ko koo jéggal waaye beneen bàkkaar bu mu man doon lu mu rëy rek yàlla mën na koo jéggale ci lu dul jaam bi di ko tuub mën na koo jéggale ci kaw mu tuub ko ci kem na mu ko soobee rek waaye bokkaale rek la dul jéggale lu may jaam ba da koo tuub daane la ko innahu huwal gafuur rahim yàlla moom ku mën a jéggale la ku bari yërmande. wa qaala taala wa hal yujaza ndax def na fayante illa al kafuuru ndara ab weddi waa kon ku weddi yàlla. loolu laaya bu yaakaaru la borom ci suratu saba daa am ñu mu tudd wax mbuugal moom leen mbuugal ne daalika jazaynaahum bima kafaru ñooñu kat weddi gi ñu weddi yàlla moo tax nu fay leen mbuugal mi leen teg ci àdduna ba nag war leen a mbuugalaat ëllëg. mu daaneel laaya ba wa hal yujaza illa al kafuur ne nag mbuugal mu metti moom ñu fayantoog ñoom mayuñ leen dara. loolu ku weddi yàlla dong lañ koy def la ñuy fayantoog moom noona waaye ku gëm yàlla deesul fayantoo moom ak moom noona loolu kon yaakaaru na. wa qaala taala
inna naka nun xad uxiya wax yoof na ilinaa jëme ci nun ne àndal adaaba nekk mbugal ma xalaaman war na koo xam ne kaddaba weddina wa tawallaa te mu dëddu ak jub. loolu mi ngi ci suuratu Taaha. Muusa moo ko wax, moo nettali ne nun kat yàlla danoo wax yu ne nun yonente yi ne mbugalum yàlla ma ngay daanu ci kaw koo xam ne daa weddi yonente ba yàlla yónni ci moom da koo weddi wan gannaaw diine, kooku la yàlla mbugal. wa qaala taala wa rahmati wasi'at kulla shay. loolu mu ngi ci suratul Araf. borom ne sama yërmaande xajoo na lépp daa yaatu ba xajoo lépp. laay yi nag moom daa bari lool, laay yi indi ak yaakaaru moom daa bari lool. mu ñëw ci xadiis yi. wa an Ubaadata bni Saamit radiyallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne man shahida ku seere ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla wahdahu moom rek laa sharika déet jenn aji bokkaale la di ko ñeel wa anna muhammadan te naka muhammad abduhu jaamub yàlla la wa rasuluhu te ab yonentam wa anna xiisa naka xiisa abdullahi jaamub yàlla wa rasuluhu ak yonentam wa kalimatu ak baatam alqaaha sànni woon na ko ilaa Maryama jëm ci Maryama wa ruuxun te ak ruu minhu ci moom. te wa anna aljannata naka aljanna xaqun dëgg la wa anna naara naka sawara xaqun dëgg la. adxalahu mu tàbbal ko allahu yàlla aljannata àjjana xalaamaa ci kaw laa xam ne kaane nekkoon na nga xamal ci jëf. muttafaqun alayhi. ka tudd Ubaada ibnu Saamit yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ku seere ne day yàlla rek kay buur moom rek amul kenn kuy bokkaale moom nguuram gi. seere ne man ñii di Muhammad ndawul yàlla jaamum yàlla la di ab yonente bu mu yónni. bu dee nag ab catholique nga xam day jàppe Xiisa yàlla ba doomu yàlla ba mu jàppe Maryam soxna si yàlla ba yàlla, buy dugg ci lislaam day seere ne Xiisa kat day seere ne amul benn buur bu dul yàlla, moom dong nga yàlla, Muhammad ndawul yàlla yàllaa ko yónni. Xiisa it jaamu bu yàlla di ab yonent bi yàlla rek. Maryam it ab jaamu bu yàlla bu yàlla sàkk def ko tànn ko muy jigéen ju baax a baax, daal di yebal Jibril mu ëf ci moom ak ruux mu ëmb Xiisa mu judd. loolu lay catholique bi di fas buy dugg ci lislaam. mu ne lii nag ku ko fas te gëm ne aljana dëgg la lu am la, mu gëm ne sawara dëgg la lu am la, yàlla tàbbal ko aljana ak lu mu mënoon a jëf nag ci àdduna yàlla dina ko tàbbal aljana. nga xam ne loolu du dàqoonteeg li ñu waxoon naa ab jullit moom mën naa jaar sawara waaye du fa sax. su fekkee daa dafay ñaawteef yi bare dana fa jaar nu fóotal ko bàkkaareem ya ak ñaawteefam ya, waaye faaw rek àjjana lay mujje. mooy ko gëm lii nu wax nii. xadis ba muttafaqun alayhi la, Buxaari ak Muslim daje nañ ci. fi riwaaya li Muslim man shahida ku seere an naka lañ mbir laa ilaaha amul benn buur illallahu ndar yàlla, wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawal yàlla, xarama mu xaraamal allahu yàlla alayhi ci moom aljannat annaara sawara. Muslim benn riwaaya bi da koy indee ne ku seere ne yàlla rek ay buur, man mii di muhammad ndawal yàlla, kooku yàlla dana araamal ci moom sawara. wala ca beneen nettali bi kon mayees na ko fa dugal waaye du fa sax dàkk-dàkk, moom yàlla dana xaraamal ci moom mu sax dàkk sawara. nga xam ne mayees na ko faa dugal rek fóotal ko ñaaw téefam ya ak bàkkaaram ya, tàbbalaat ko aljanna waaye du fa sax. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.